asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologique tey day ñëw pour présenter leen benn super astuce wala benn astuce boo xam ne tout le temps day ñëw si question yi muy man naka lay def ba télécharger WhatsApp CB si sama iPhone wala si sama Android avant ñuy commencer vidéo bi nag ñu ngi leen demandé bul fàtte laal benn pouce bleu la daal di abonné activer cloche de notification bi loolu dina la permettre vidéo boo xam ne dugal nañ ko yow di nga bokk si ñu koy njëkk a gis n'oubliez pas dañu la laisser une commentaire pour question boo xam ne am ngeen ko rek wala bépp astuce boo xam ne rek am nañ ko ñu laal leen koy dugalal expliquer leen ko nag nga koy defee si sa téléphone voilà te astuce bi muy nag ngay def ba télécharger WhatsApp CB si sa iPhone wala si sa Android léegi première partie bi dañuy dem nag ngay def ba télécharger ko si sa iPhone voilà léegi bu fekkee ne da nga yor iPhone bëgg a télécharger WhatsApp CB c'est très simple léegi da ngay dem sa Safari voilà léegi boo dem Safari nga dem sa barre de recherche bi léegi nga tapé site bi muy nga tapé application bi wala site bi di Penda Help VIP voilà léegi boo defee Penda Help VIP voilà léegi nga tapé voilà léegi automatiquement bu ñëwee nga dem si première option bi nekk si kaw léegi nga xaar mu recharge léegi bu ñu defee suñu turu site bi wala suñu turu application ba pare léegi day patienter ñu xaar mu laa di recharge léegi mën nañu patienter un peu suñu Penda Help VIP yi daal di recharge voilà léegi ñu xaar suñu Penda Help VIP léegi automatiquement bu recherché fii la leen di léegi yow nag ngay def mooy da ngay dem si première lien bi nga xam ne moo nekk si kaw moom la affiché si kaw moom nga cliquer directement léegi nag ngay def mooy bul bësaat feneen demal si première lien bi nga xam ne moo nekk si kaw nga cliquer ko léegi voilà léegi nga cliquer ko léegi boo cliquer nga patienter mu recherche léegi bu recherché automatiquement léegi fii la lay dugal léegi yow fii da lay laaj yow da nga ko bëgg a télécharger si Android wala da nga ko bëgg a télécharger si iOS ça veut dire mooy iPhone léegi ñun day utiliser iPhone léegi fii da ngay demaat fu mu la bindal free version léegi nga cliquer install free version léegi nga dem bis kaw muy première option bi muy free web version léegi nga bës install léegi boo bësee install automatiquement léegi am na fu mu la bindal download léegi nga cliquer ko léegi fii da lay wan ni boo bësee download da ngay dem sa paramètre nga dem sa photo de profil nga télécharger ko léegi nag ngay def mooy boo bësee download da ngay génnaat léegi nga dem sa réglage léegi boo dem réglage am na fu mu la bindal photo profil télécharger léegi nga cliquer fu mu la bindal profil télécharger léegi automatiquement léegi nag ngay def da ngay dem fu mu la bindal installer léegi nga cliquer fu mu la bindal installer léegi boo cliquer installé da lay demande sa code bi nga xam ne moom mooy tëjji sa téléphone bu tëjoo léegi bu ñu bëstee installé léegi dañuy dugal suñu code de verrouillage léegi ñu laaj bës installé maintenant léegi bu ñu bëstee installé automatiquement léegi am na bouton OK bu nekk si kaw dañ koy cliquer léegi bu ñu ko cliquer léegi application bi léegi wàcc na suñu téléphone naka lañuy def mooy dañuy génn dem xool ko léegi yéen a koy gis na Penda Help ñëw na suñu téléphone léegi dañ koy cliquer léegi boo cliquer nga xaar mu recharge léegi bu recharge pare da leen di application yi nga xam ne ba nga ko utiliser sa iPhone te disponible si App Store pour nga mën koo télécharger léegi boo patienté léegi application bu Penda Help VIP bi tijjee ko nii lay mel léegi parfois da leen di ay publicité léegi da ngay bës ignorer daal di ignorer publicité bi léegi nga dem directement si barre de recherche bi daal di tapé li nga xam ne mooy li nga xam ne moom nga bëgg a télécharger bu leen di la genre publicité mel nii mën nga cliquer directement ignorer voilà léegi nag ngay def mooy da ngay dem si barre de recherche bi nga tapé directement application bi nga xam ne moom nga bëgg a télécharger ñun dañoo bëgg a télécharger WhatsApp GB léegi dañuy dem directement WhatsApp GB léegi da lay indil boo tapé OK da lay indil façon WhatsApp yu bari mais bi nga xam ne moo nekk ak dernière version bi moom nga dem muy en bas léegi boo cliquer da nga xool fi ñu lay defal version bi bu ñu xoolee fii ma ngi ñu defal version 19 ça veut dire que iPhone mooy utiliser version 19 yi bu dee Android mooy utiliser version 17 bu dee WhatsApp CB léegi da ngay def installer non léegi bu ñu ko installer da nga gis ne voilà WhatsApp bi mu ngi ñëw sa téléphone léegi bu fekkee ne yow da nga ko bëgg a télécharger si Android nag ngay def mooy bii yow bu fekkee ne Google Chrome ngay utiliser da ngay dem sa Google Chrome voilà bu fekkee Android Google Chrome ngay dem léegi nga dem si barre de recherche bi léegi comme genre bi defoon na si vidéo mais dañ leen koy bëgg a wax pour dañ leen koy expliquer waat pour mu gën a leer léegi boo dem si barre de recherche bii benn ngay tapé bu fekkee ne Android ngay utiliser da ngay def WhatsApp plus Android Wave ça veut dire que da ngay def WhatsApp plus Android Wave voilà comme nii nga koy bindee léegi boo defee WhatsApp plus Android Wave nga bës directement OK wala suivant léegi fii da la indil
lien léegi premier lien bi nekk si kaw fii ma ngi lay defal version 17 ça veut dire que Android moo utiliser version 17 léegi nga bës premier lien bi nga xam ne moo nekk si kaw léegi boo tapé automatiquement rek léegi da lay indil WhatsApp GB bi léegi ñu patienté léegi bu ñu cliquer lien bi automatiquement dañuy patienté léegi boo bu tijjee ko page bi la leen di fii maa ngi lay defal download WhatsApp plus latest version voilà léegi fii nag ngay def mooy boo wàccee bu suuf am na fu mu lay defal direct download voilà léegi fan ngay cliquer mooy fi mu lay bindal direct download voilà léegi boo cliquer automatiquement da lay laaj ay secondes quelques secondes léegi nga gis ne WhatsApp bi may commencé di wàcc si li nga xam ne moo di sa téléphone voilà sama gars yi loolu moo doonoon vidéo bi jaa ngeen jëf